asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñu waxtaane lenn ci julli ñaari rakka ngoog yoo xam ni moo gën lépp ndax ñaari rakka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu laajee Aïcha ni ko ñu laajee yonent bi Aïcha ni ko dama bëgg ànd yow aljanna mu ni ko na nga ma dimbalee baral looy def ñaari rakka da nga ma baral looy sujjóot waaye dafa am lu nekk ci biir julli maanaam julli mboola xeetu jaamu yàlla yëpp mu ngi daj ci julli boo jullee ñaari rakka benn rakka boo julli maanaam daañu la bindal yoolu maanaam bàyyi ma yi boo taxawee boo rukoowee boo sujjóotee dañ la bindal yoolu jaamu yàlla mboola luy xeetu mbindeef seen jaamu yàlla dañ la koy dajaleel jox la ko kon picc yeeg